billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa képp koo xamante ne yàlla dogal na nga di ko sikkar sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafey xel doo am jafe-jafey poos doo jam am jafe-jafey wër-gu-yaram. la hawla wala quwwata. la hawla wala quwwata. illaa billaahi aliyul azim. day joxe tranquillité lay joxe. junni par bis amul morom 313 par jour moom it macha allah waaye téeméer heure boo jullee baax na wala téeméer suba téeméer ngoon. macha allah. léegi nag li nga wax sànq. nga xamante ne nii tey ki ñuy waxtaane moo tax. ndax moom xajul ci àdduna. ba ñu mën koo waxtaane waaye moo tax may bëgg a tënk. ci bu leer ci bu gaaw. ki nga xamante ne nii dafa nekk ci ay jafe-jafe. bëgg sunu borom di ko dimbali. maanaam na saxal comme tey jii ñëw naa le 1er avril 2023. incha allahu rabbi ba kooru déwén. mu wax ndax la mu jëloon sunu borom dimbali na ko ci wala déet. macha allah. laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim. téeméeri yoon. wala laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim 313. wala laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim junni par jour.